alhamdulillah alhamdulillah allati aaxa bayna arwaaxin wa arwaax wa allafa baynaha qabla shuhuri al asbaax wa allamana ala lisaani nabiyina an al arwaaxa junudun mujannada fama taarafa minha ixtalafa wa ma tanakara minha ixtalafa wa qaala taala fi xaqihi wa qaala alladina kafaru laa tasmacuu li haza al quran walqaw fiihi laalakum taglibuun. waaw mbokk mi ñuy indi ay leeral rek ci li mu wax di wax ni moom dafa bokkoon ci tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nga xam ne moom la ñuy wax tariqatul ulama tariqa boroom xam-xam yi. kon ku ci dugg ba yàgg nga génn ci rek dañuy xam ne yow amoo xam-xam bokkoo ci boroom xam-xam yi. la ponkal ma waxoon ba waa ji waxee ni xad wasalna ilallahi mu ne wallahi law wasaloo ma rajao àgg nañ ci yàlla ba pare dañoo dellu di def leneen mu ne wallahi law wasaloo ma rajao suñu àggoon di ñu dellu amul kenn kuy am fatxu di delluwaat mu ne waaye nag walakin sadaqoo li fi ne mooy wax nañ dëgg de waaye fan lañ àgg mu ne fil wusuli wax nañ dëgg ci seen àgg ga de waaye walakin ila saqar fan lañ àgg mu ne safara kese safara lañ àgg. kon ñooñu danga ko ciy déggi noonu. beneen bi dañuy wax ni fa aayatuna fi qulubina kawtee fi Seex Ahmad Tijaan ak yu bàyyi ci xolu doomu aadama yi la nekk. xol bu sell benn melokaan bi du ko am. ñun dañuy wax ni sunu siyaar mooy fa nahnu saadaatul malaamatiyatu te alxuraan moo ñu wax kat wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis sa boroom yàlla wax na ko yonente bi su la defee lay xéewal na nga ko sant. kon ñoom buñ taxawee di wax yenn wax yi sant yàlla la rek sant yàlla te xam naa dañoo déggul alxuraan nee na ci suratu yusufa xisa yonte yàlla yusufa lan la wax qaaloo yaa abaana astaghfir lana dunubana inna kunna xaatiina. doomu yonte yàlla yaquba ya ba ñu defee la ñuy def seen mbokk yuusufa ba yuusufa feeñ lan lañ wax seen papa ñu wax ni ñu ngi wax seen papa mi yaquba ñu ngi lay ñaan nga jéggalul ñu suñu bàkkaar yi. waaye yow bàkkaar boo xam ne yow defoo ko ñu ñëw ne la jéggalul ñu suñu bàkkaar yi. yaquba waxu fa néew fa di wax naan mën naa ko jéggalu ak mënuma kaa jéggalu da lan la tont dañu qaala sawfa astaghfiru lakum dafa tontu ni xel si naa leen a jéggulul seen bàkkaar yi nga xam ne def ngeen ko ci yonte yàlla yusufa. qaala sawfa astaghfiru lakum rabbiya innahu huwa ghafurun rahim. waaw bàkkaar boo deful nga jéggul ko ci yonte yàlla yaquba tegu ci baar lu dul ni dina la ko jéggulul yow nga taxaw fii di wax ay affaire ramma gi kenn xamul. te yonte yàlla Muhammad ku nekk xam ne xadis boobu nekk ci Buxaari xadis bu gudd la mënuma koo indi. keroog yowmal xiyaam bi ñu dawee wutali suñu maam Aadama mu ne man la yàlla tere woon garab ga ma lekk ko ñu daw wutali ki nga xamante ni dem leen ci seen maam Ibrahima ñu ñëw suñu maam Ibrahima mu ne man kat maa waxoon ñetti mbir ya nga xam ne du dëgg ñëpp xam nañ ñett yooyu noonu may bañ vocal bi gudd. waaye dem leen ci yonte yàlla Moussa ba ñëwee Moussa ni ay man maa kurpañoon xibti yi ba. dem leen ci yonte yàlla Isa bu ñu demee ci Isa ni hey man mi nga xamante ni sama mbokk dañ maa wax ni may yàlla sama yaay yàlla la. dem leen ci yonte yàlla Muhammad bi mu ñëwee bëgg kàbbar bëgg julli yàlla ni ko déedéet tey julli amul sal tuuta laajal rek ñu jox la rammal koo bëgg a ram yonte bi bu rammee ba pare jox ndigal ki mu ramm kooku dafay ramm. te loolu ay alxuraan moo ñu ko waxaat nee na walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasulu la wajadullaha tawwaban rahiman. mu ni suñu tooñoon seen bopp waaye ñu dikkal la jéggalu yàlla yow nga jéggalul leen yow yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walaay dinañ fekk suñu borom tabaraka wa taala nekk jéggalaa kon nekk yërëmaa kon.
waaye nag dañuy wax ni fa kayfa yasiixu fi l adhaani shay'un iza xtaaja nahaaru ila dalil naka lay wéree ci ko am xel jant bi ni dàng nga naan ko jant baa ngi nii te silmaxa mënta gis jant bàyyi mi nga xam ne wax na ci jawaahir rasaayil indi na fa way bii mu ne laa taqtadi wala laa yuqtada mën nga wax laa taqtadi mën nga wax laa yuqtada billazi zaalat shariatuhu anhu walaw jaa bil an bayanillaahi bul roy ci ka nga xamante ni shariam daf koo réer mu ne donte sax daf laa andil ay xabaar ni la ci suñu boroom la jóge bu ko roy waaw kii boo àndeek moom ba yàgg nga bàyyi ko xanaa yow yaa ci nar a alko waaye nag yonente bi loolu daloon na ko de wa iza laqul ladina amanu qaalu amana wa isa xalaw ila zayatinihim loolu lañ doon wax de wa isa xalaw ila shayatinihim bu ñu taseeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ko gëm nañ la waaye buñ delloo ci seen nit ñi nag lan la ñuy wax buñ delloo ci seen nit ñi wa isa xalaw ila shayatinihim loolu rek moo fi am yow boo delloo ci ñooñ sa mbokk yi naan wax démb rek moom mooy tey moo tax alxuraan wax nañ ko sax law xarajoo fiikum ma zaadukum illa xabaala wala awda'u xilaalakum yabghunakum alfitnata wa fiikum sammaa'una lahum wallahu alimun bizzalimin waaye nag laqad ittaqul fitnata min qablu wa qalabu laka al umuura xataa jaawul xaq téyel foofu xataa jaawul xaq xam nga yi yépp ay wax la yoo xamante nii rek ndeysaan waxu yàq la waaye mbir mi yaakaar naa passé na fi mu yàq boo leen waxee ne wa isaa qiila lahum laa tufsidoo fil ardi lan la ñu wax qaalu innama nahnu muslixuuna allah innahum humul mufsiduuna walakin laa yashcuruuna soo leen waxee ne leen bu leen yàq ci kaw suuf ñoom de dañuy wax ne ñun de way yéwénal lañ wallahi fekkante ni ñoom gis nga allah dëgg innahum naka ñoom day al mufsiduuna ñooy way yàqkat yi waaye nag wala li fi nekk walakin laa yashcuruuna ñoom yëguñ sax ni ñoom ñu ngi yàq yëguñ ko moo tax alxuraan nee nañu wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi muminina yonente bi la yàlla waxal wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi muminina mu ni loo xër-xër ci ñoom pour ñu gëm loo ci xër-xër mu ni ñiy gëm ci ñoom du doon ñu bari loo ci xër-xër pour ñu gëm ñiy gëm du doon lu bari alxuraan moo ko wax de wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi muminina loo xër-xër ci ñoom pour ñu gëm ñiy gëm majorité mënta gëm majorité du gëm mukk waaye ginnaaw bu ñu gëmee tam ñëw ci tarixa bi nangam ak ki nangam nee na wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuuna wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuuna bu ñu gëmee ba pare tam ñu gën a bari ci ñoom dañuy bokkaale mooy yow dem nga ba am fatxu tourné di defaat leneen mu ngi nii rek wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikuuna même bu ñu gëm majorité du gëm te ñi minorité bi nga xam ne ñoom ñu gëm ci seen biir du ñàkk ñoo xamante ni dañ ciy bokkaale mooy boo taxawee ni man de amoon naa ay taali waaye dama leen a bàyyi ñu dem ndax waaw mooy maanaam dangaa am maanaam yow fatxu bi nga amoon moo leeru rek amoo woon fatxu loolu mooy wax ji parce que ku am fatxu mënoo dem fenn waaye comme aay bi nga xamante ni moom laa tijjee rek waxoon nañ ko yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa qaala alladina kafaru laa tasmahu li haazal qur'aani dañ doon wax ni kat bu leen déglu alquran yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi walqaw fii la'allakum taglibuuna lii nag ndax tax nañu nag yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii mënul yàq tariqa Cheikh Ahmad Tidiane mënul yàq ci faydatu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi dara mënu ko cee yàq wa ma bikum min ni'matin fa min allahi lépp lu ñu am ci xéewal suñu borom tabaraka wa taala la jugee ñoom sufiyanke yi xam nañ fi ñu teg seen tànk laay seen maam Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane rawatina ki nga xam ne mooy Mawlaay Cheikh Islam Hadj Ibrahim Niass Baye xam nga Ummu Jamil soxna Abu Lahab xam nga Abu Lahab tuddutoon Abu Lahab Abdul Usa la tuddoon waaye Baye bu koy def tafsir nee na yàlla du woowee Abdul Usa mu ñëw ni ko Abu Lahab Ummu Jamil soxnaam ba tabat yéen daa wàccee moom dafa yor tëngub doj ñëw fekk si naa Bakar Siddiq mu ngi toog ëmbub doj yonte yàlla Muhammad mu ngi toog mu ni fu mu fekk yonente bi dina toj boppam wër ba fekk yonente bi toog ak Seydina Bakar Siddiq gisul yonente bi mu naan Seydina Bakar Siddiq ana sa xarit bi ana Muhammad su ma ko gisoon tey ma toj bopp bi te mu ngi tiim yonente bi Seydina Bakar Siddiq di wax ki nga xamante ni mooy yonente bi ni ko naan gisut la mu ne ko gisuma ndax silmaxa mën naa gis jant
fa kayfa yasihu fi azhani shay'un isa ihtaja nahaaru ila dalil kon gis nga ñii di wax nii ñépp dañoo àggul rek kenn amu ci woon fattu wax jee fi ne rek triche bi moo ci bari triche bi loolu nag boobaa lan lay jàngal muqaddam yi ñu yar taaliba yi tarbiya leen tarbiya bu wér mooy ñi muy wax ñoom ñépp kenn amu ci fattu ku ci am fattu rek wallahi la wasaloo maa rajoxo ku ci amoon fattu doo dellu waaye nag walakin sadaqoo fil wusul wax nañ dëgg àgg nañ de waaye walakin ila saxar àgguñ ci lu dul safar waaye maa ngi koy tëjee walaw laa ilmi bi annakum taamaluuna bi wasiyati lama arsaltuha ilaykum salaamaaleykum wa rahmatullah